أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam bon tey moom bëgg nañu wax ci ñetti mbir bi si njëkk mooy rapatriement Sénégalais yi nga xam ne yàlla dafa jëlee seen bakkan ci fële ci tugal mais à l'étranger mu yàlla jaarale ko ci coronavirus bi donc ñu nekkoon ci rapatriement Cheikh Tidiane Ndiaye leader nuyu naa la Kumba Keita Dia Mokhtar Al Amin yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu donc ñooñu noonu sénégalais yooyu nga xam ne dañoo fële ca France ak ci un peu ci diaspora bi la leen coronavirus bi faate leen yàlla faate bien sûr mais sabab bi doon coronavirus bi depuis booba Mohamed Al Amin depuis booba bon am na ay problème yu jot a am ay wax ju coow gu jib par rapport ak seen rapatriement waaw seen rapatriement maanaam am na benn collectif bu jóg ñoom may sa mbay ak groupe am ak ñi muy àndal plutôt Sénégalais yu bëri bien sûr yu nga xam ne vraiment ay patriotes Ndiaye Sco nuyu naa la donc ñoom dañoo jógoon nañu pour xeex ba fexe ba koor yooyu al Mokhtar yàlla def ñu mën leen rapatrier waat Sénégal mais nag bi ñu commencé initiative ba léegi dafa mel ni dafa bëri ay rëq-rëq parce que gouvernement bi daf ci teg tànkam gouvernement Macky Sall daf cee teg tànkam boobu ba léegi nag boo gisee waxuñu ci am na benn bon peut-être benn live bu ñu defoon ñu invité woon Maysa Mbaye pour mu wax ci moo Tamsir Bathily donc depuis booba nag waxaatuñ ci parce que dañ ne nañ ci tey jël suñu temps xool donc keroog am na benn docteur bu ma jot a waxal bu nekk en Europe monsieur Faye donc normalement sax tey dañu waroon am show ak moom mais affaire yi xaw a xat am ay pour des raisons techniques affaire mujjul jàll xam naa dañ koy reporter ba dimanche si possible bu nekkee moom dina am jot bien sûr te am ñoom seen calendrier dafay xaw a chargé so kii boobu noonu je sais pas ndax yéen a ngi may dégg bu baax parce que j'ai l'impression que fay ma casque bi la may leen ma fay casque bi ok donc ñooñu noonu collectif boobu boobu ba léegi ñoom ñoo ngi xeex ak gouvernement Macky Sall pour ñu mën a grand Seynou nuyu naa la Seynou Ba ak mon maître Diouf Mamour donc ñoom comme li ma ko waxee léegi ñoo ngi boobu ba léegi di xeex pour ñu mën a rapatrier kooru sénégalais yi nga xam ni coronavirus bi daf leen faat donc tubaab yi ñoom am nañ seen réalité ñun tamit am nañu suñu réalité am na yeneen askan yoo xam dañoo gëm ay incinéré maanaam lakk koor yeeg yooyu donc gouvernement bi ñoom prétexte bi ñu waxoon dañoo ne wéy dañoo ne affaire bi c'est pas amul sécurité wóorul pour sénégalais yi parce que mën nañ ñëw ñu def koor yi maanaam virus bi mënta bopp ci misaal daal virus yi mën a jóge ci kees bi mën a tas ci kii bi Sénégal ñu wàllaat yeneen nit yu bees ak nangam maanaam ñooñu daal ñi jot a faatu daal bu ñu indee seen koor yi mën na nekk benn fitna pour ñi nga xam ni pour sénégalais yi ñoom loolu la njëkk avancé comme prétexte d'après kii yi ma amoon am na nag ñu jot a rapatrier tuuti defe naa am na ñu jot a ñëw mais liñ ci war a def gouvernement bi lim ci war a def defu ko ci te ku nekk da nga war a xool bu doon sa mbokk tey bëgg nga di dem si bàmmeelam di ko ñaanal n'est-ce pas te ñun suñu Sénégal gëm nañu vraiment benn mbir ñun en tant que jullit gëm nañu ne suñu koor yi toujours dañ koy réclamer bu ñu amee mbokk yoo xam ne perte nañ seen bakkan dinañ def tout pour que koor yi ñu mën ko kii ñu mën a sax visiter seen bàmmeel yeeg yooyu
maintenant situation coronavirus bi d'accord am na lu bëri lu mu imposer doomu aadama yi am nga yow par rapport ak yenn restriction yi mais quand même situation bii nii dafa nekk situation boo am tubaab yi ci seen bopp ñoom au moins xam nañu justice ak bien que seen politique au niveau international mooy xaw a doy waar mais boo demee seen biir réew quand même am na yoo xam ne le minimum quand même dañ ko fay défendre te dañu def tout pour nit ñi respecter ko donc loolu xam ne tamit médias yi dañ si jot coow nar a jëpp defe naa dañ koy nëpp même bu ñu def yenn yi de cynique de manière subtile lañ koy def donc sénégalais yi instant bi ñëpp a war a jàpp ci xeex boobu ñëpp a ci war a jàpp xeex bi nan lañ siy jàppee mooy gën def pression ci gouvernement Macky Sall ndax nit ñi jot seeni koor jot seeni mbokk yi nga xam ni jot nañu génn àdduna au niveau de la France ay autres nit ñi koor yi ñu mën leen rapatrier Sénégal ñoom nag boobu ba léegi ci ay tappale lañu nekk ak ay politique bu doy waar la ñu nekk beneen bi mooy opposition bi ñu ci gën a bëri dégguma ñu wax ci donc bu ñu xaar fii ba affaire seen intérêt ñëw ñu nekk fii di daan dañuy dem seeti nit ñi ci ay diaspora ak whatever instant bi diaspora bi dafa soxla opposition bi képp ku fa nekk affaire bi doy affaire xaalis instant bi affaire dimbali nit yi pour ñu jot seen i koor kii donc ku mënta nekk ci opposition bi war nga taxaw nga jouer ce rôle mooy nga dénoncer mbir mi nga kii ko pour ñëpp xam ni c'est sérieux quoi c'est pas de la blague et puis ñu respecté moodu yi nga xam ne ñoo ngi ci diaspora bi ak diaspora bi ni mu méttee au moins ñuy jóg di teg ay jéego pour que affaire bi mën a am beneen bi mooy sénégalais yi ñun ñëpp ci ñun bu ñoom Youssou Ndour wootee Bercy ñëpp dem bu gars yi wootee journalistes yenn yi bu ñu génnee livre ñu woote yéen ñëpp ngeen dem xam nga am na nag lu taxaw loo xam ni mbiru loo xam ne la ay koor la yoo xam ne luñ seen bopp dara te seen borom soxla leen xam nga seeni borom soxla leen tubaab yi ils ont vérifié dañoo xool ñu gis ni mën nañ leen rapatrier sans mu am benn problème bu doon sax dañu mettre ñu dafa am risque pour sénégalais ok mais amul benn problème ñi nekk ci biir xam nga en tout cas avant-hier il y a un rapatriement de 21 corps de la France vers le Mali loolu la Daouda Wagé wax donc beneen bi mooy ku mel ni Pape Diouf parce que célébrité la comment ils ont fait pour que xam nga affaire yi mën a ñëw je sais pas comment ils ont fait mais j'ai l'impression que amin est-ce que am nañu aussi kenn koo xam ne peut-être gars yi ñoo ngi bàyyi xel ci moom koo xam ni mbokk kenn la ci personnalité Sénégal yi xam nga gars yi ñoo ngi bàyyi xel ci moom xool ndax kooram dinañ ko rapatrier donc dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey wala xam nga loolu yëpp dinañ ko il faut ñu kii ci gars yi nañ def pression ci gouvernement ñi dañoo bëgg seen i ñu rapatrier leen seen i kii nañ ko def xam nga mën na nekk il faut ñu def ko te kaay laaj ñu leen dara nit ñi se sont cotisés foofu ñoom au moins ils ont mis en avant ay moyens yu permettre peut-être même bu ñu ciy def ñoom du nekk comme ni mu daan demee je pense que d'après information yi ma am moyens taxaw na pour que nit ñi mën a dimbali Sénégalais rapatrier corps yi xam nga n'est-ce pas donc waaw loolu moo tax Pape Diouf c'est vrai que loolu la moo tax ma ni je sais pas parce que j'avais defe naa Sénégal de décédé normalement ok parce que dafa am kenn ku doon kaas loolu quoi mu ñëw sama xel mu ne ma woy parce que dañ ci doon waxtaan sànq mu yow waxi Pape Diouf peut-être foofu la ma xaw a réerale mais c'est vrai que moo tax ma ni bon li ma d'après information bi xam nga bon donc comme ni ko Babacar Sadie waxee OMS nee na amul benn risque rapatriement corps yi amul benn risque bien que OMS tamit mooy loolu n'est-ce pas mais gouvernement Sénégal ñoom ñooy chaque fois teg seen tànk ci yenn yi te doo comprendre lan mooy motivation bi derrière doo comprendre donc daal li ñu mën a def mooy ñun ñëpp ñu jàpp ci xeex boobu am na suñuy mbokk sénégalais yuy xeex ci loolu te lii lu tax mu am solo mooy je me rappelle gisa yii solo bi mu am mooy je me rappelle en 88 année blanche bi 88 bi muy am pourtant ñi ñu jóguñu woon pour année blanche non mais dafa am benn ndaw su nekkoon fële lycée Malick Sy bu Thiès bu tuddoon une certaine G Fall bëgg ma wax turam peut-être bëggul ñu wax turam ci kii bi peut-être ci moom la déclenché woo et tout ñu naan way dafa lakk drapeau national whatever fa la affaire bi déclenché woo ñu yokk kii bi plateforme revendicative ñu yokk ci ay points dafa am yoo xam ni peut-être dina boole dafa dem ba foofu la coordination des élèves du Sénégal daje donc am na combat yoo xam ni dina servir de tremplin pour que ñu
dugal yeneen point et tout wala au moins nit ñi commencé booloo di bokk ay objectif par rapport au combat parce que proximité dina am donc dafa am solo ci beneen kii bi bon deuxième point bi ma bëgg a ñëw moom mooy affaire Macky Sall ak Ludo bi Macky Sall ak Ludo bi gis naa ñu bëri ñuy wax ni way Macky Sall ak doomam am na droit defe naa niñ ko gisee ne moom ak famille am ñu toog ñuy Ludo Sénégalais yi nag même ñi nga xam ni dañ doon créer Macky Sall dañ ko doon sànni xeer gis naa si ñu bëri taxaw nag bii pas défendre Macky Sall ñu défendre ko ñu ne waaw justement li Babacar wax nee na si un membre de la famille mourait à l'étranger ils vont changer d'avis c'est clair loolu moom c'est clair est-ce que ça amul sax seen membre de leur famille yoo xam ne répartir nañ leen ba pare xam nga c'est à voir donc pour revenir donc Macky Sall ak Ludo bi photo bi defe naa def na tuuru Sénégal normalement ñëpp gis nañ ko photo bi circulé na bon wax ji bëri na naan waaw ñiin nañ ñi ne mais moom amul talul lu dul nekk fii xam nga le lion dormant xaw ma dormeur xam nga ñëw nekk fii di Ludo moment boo xam ni waree ba xam nga am na ñeneen ñoo xam ni ku nekk daal wax na mais li ci gën a fës daal man li ma seetlu mooy am na ñu bëri ñu doon sànni xeer de cette fois-ci dañ ne waa mais Macky Sall au moins moo ngi jël temps pour gérer famille am xam nga man sama point de vue ci mbir mi mooy Macky Sall ci campagne électorale bu métti la nekk en ce moment xam nga lii yëpp depuis le début je dis affaire coronavirus bi dañu créé coow lu bëri ñëw woo ay consek nañ ci ñëw après woo ñoo xam ne amuñu benn impact amuñu benn njëriñ ci saafara bi war a faj corona bi woo leen pale woo ay kii traditionnel woo ñëpp la woo ay musiciens ay rappeurs fii ay mbalaxmaan fii ñëpp daal ñoo xam ne peut-être yaakaar na mbooloo ñoo ngi sa ginnaaw woo na leen juste pour way ñu jël photo yi yónnee après ñu jóge foofu seeti ay ñu mel ni ñoom Thione Seck whatever xam nga donc loolu yëpp man comme je vous l'avais dit depuis le début c'est de la poudre aux yeux ci campagne électorale la waa ji nekk dafa nekk pour maintenant photo bi ñu yónnee nii pourquoi mu nekk bluff mooy nañu waxante dëgg kan mooy toog gars yi réfléchir leen nañu xool quoi yow sa biir gàlle dafa mel ni man ma nekk sama kër ak sama njaboot ma takk masque quoi mais attends mais c'est programmé njaga photographe ok dañu kii nii nga photo ju kenn kaa ñemewuñ ko photo noonu quand même parce que dañ ko préparer photo bi donc léegi préparation pour lan la quoi lan mooy la motivation derrière xam nga mais parce que Macky Sall daf leen xam aussi xoolal pour la première fois ma gis même ñi ko doon sànni xeer xam la ñuy xool famille mooy émotion commencé na ñu commencé xool non Macky Sall ak famille am xam nga tellement ñun Sénégal dañu am yërmande ci famille am yërmande ci ay doom am yërmande ci benn paa buy toppatoo ay doomam benn góor jëkkër buy toppatoo jabaram benn paa buy toppatoo njabootam loolu ñun bu ñëwee rek daan nañu xam nga mais ñoom ils le savent et ils en profitent pour ndax ñu gaa ji ay naxee mbaay la day théâtre bi mooy déjà masque yi ba dinaa toog sama doom di sol masque koo xam ne ak sama jabar nga xam ne xanaa kon bu ñu tëddee ci lal bi xam nga justement communication la rek xam nga ils sont en train de communiquer benn affaire lan la dafa am lu ñuy wër quoi mooy depuis le début élan boobu ñu dawee ñu doon demee di seeti ñëpp la pour kii bi mais c'est la même ci élan boobu lañ nekk ba léegi ci loolu lañ nekk ba léegi donc faut pas que ne nous laissons pas avoir quoi xam nga par ay affaire yu ndaw yi muy def nii xam nga ay photo ak ay njabootam ay yow amin yow ak sa njaboot la jarul ngay photo nga di ñu ko won parce que sa rôle la sa responsabilité la pour nga gérer sa njaboot xam nga bon te defe naa sax moom bu ñu waxee weeru koor yow ànd ak nga njiitu réew mi tamit il faut nga comprendre Ludo ay affaire jamono 1900 war nga dërëm la Ludo ki la conseiller baaxul Macky Sall on est à kii léegi booy ay PlayStation la loolu la nit ñi di foowee léegi Ludo bi moo ngi ci biir PlayStation bi comprendre nga ay Nintendo ay Xbox xam nga léegi ay toog ni bëm di effort yooyu non loolu xewi na c'est vrai que faale woo sax Ludo daawoo foo ak say doom parce que kan mooy toog di Ludo en 2020 c'est de la blague quand même nit ñi bu ñuy kat sax léegi bëlët sax léegi boobu ci computer bi lañ koy defee xam nga
mais dañuy nax donc ki woowu mais président defe naa boo kiyee nii Sénégalais yi di nga leen am quoi gars yi nañ bëgg te effectivement il a presque réussi son coup parce que ñu bëri ñoo fi nekk ndeysaan Macky Sall nag nit la moo président la boo xam ne vraiment mënuñu ko wax dara parce que la famille est sacrée la famille c'est vraiment sacré xam nga mais comment mais la famille c'est sacré bu nekkee yow xamoo ni la famille c'est sacré xamoo noo koy programmer ak sa famille mais tu mérites pas de nous diriger gars tu mérites pas d'être président de tous les Sénégalais tu n'es pas qualifié pour l'être nañu waxante dëgg am na yoo xam ni ñun nous n'avons pas besoin pour xam ko Macky Sall instant bi y a d'autres urgences xam nga lu ñuy seq ak yow mooy liggéey bi ñun lañ soxla bi nga nekkee ci biir bureau bi di job xam nga ñun loolu lañ soxla quoi ay yow sa famille das your business bi ngay meeg say doom fekke wuñ ko bi ngay tax sa jabar fekke wuñ ko bàyyi leen di utiliser seen affaire yooyu non cuuraay moo ngi ci biir palais ñun du ay des histoires de cuuraay qui nous intéresse ce qui nous intéresse mooy dëkk bi dafa daanu dafa nekk en sous-développement Sénégal dañoo nekk victime de l'exploitation de l'homme par l'homme depuis avant kii n'est-ce pas 1960 ba léegi léegi ñun ñu bëgg génn ci galère boobu noonu di tànn suñuy président te tout ce qu'on a fait jusque là aussi c'est clair c'est remplacer le PS par un autre PS qui s'appelle PDS remplacer le PDS par un autre PDS qui s'appelle APR xam nga on risque bu ñu changé wul kii nous risquons de remplacer l'APR par un autre APR qui va s'appeler Tech Deal xam nga donc moo ngi noonu xam nga dañu nekk ci ay bluff ay saale te loolu yëpp la lay indi mooy nax ñu ku mu neex naga ku mu neex nga nangu ñu nax la quoi ok ñu nax la mais am na ñoo xam respect man par exemple man Makhtar dafa am loo xam ni nan laay xoolee dama ni ok par exemple parfois damay ñëw benn journaliste da ko ne comme temps yi am na journaliste bu ma kii ay affaire gars yi na waaye lu tax wala benn ministre wala benn président wala ku mënta nekk man je ne suis pas là ni pour ay opposition ni pour ay pouvoir je suis là pour le peuple bi mooy kan mais peuple mooy sama yaay sama yaay peuple bi la samay rakk peuple bi la sama doom peuple bi la samay xarit ay peuple bi la léegi man bu fekkee man murit la mais sëñ Muntaxa peuple bi la comprendre nga bu nekkee Tidiane la xalif général des mourides donc Macky Sall bu naxee gars yi mais nax na sëñ Muntaxa est-ce que di nga nangu muy nax sëñ Muntaxa par exemple est-ce que di nga nangu muy nax sa yaay wala muy nax sa papa donc il faut que ñu koy xoolee ci angle yooyu bluff yi ñuy def nii defuñu ko kii de mais ñëpp lañ koy defandoo képp kuy sénégalais wallahi ñoo ngi la koy defandoo ñoo ngi lay teg dil quoi yow nag bu la neex nga encaissé parce que whatever yow sa bopp rek nga gis mais xoolal maire bi toog daale mais gain bi Macky Sall moo ma gënal maire bi non du ma nangu muy nax maire bi non moo ma gën a doomam moo gën sama doom mais doom Macky Sall gënul sama doom pourquoi man ma war a toog moom mu garanti na ay doom seen avenir moo ni bi gars yi sàcc imagine doom Macky Sall yi fa lañ nar a liggéeyee après benn école lañ nar a jàngee après est-ce que man sama doom dina jàngee foofu est-ce que seen doom dinañ jàngee foofu seesal ñoom instant bi ndogu bi xoolal ñooñ di xëccoo ay mburu affaire yooyu xam nga ci boulangerie mais ay rang yu métti ay ñoo xam dañuy woor ba ngoon amuñu lu ñu lekk presque est-ce que ñoom ils ont ces problèmes là mais lan moo tax ils n'ont pas ces problèmes parce que ñoom ñoo ñëw ne ñu fal leen ñu liggéeyal leen comme ça yéen dootu leen amati problème lekk ñoom loolu la ñu signé ak ñoom comme contrat léegi nag ñu nangu signé contrat bi après ñu dem ñu trahir ñu jaay ñu tubaab yi xam nga def lu leen neex xam nga jël dëkk bi jaay ko jël pétrole sax bu mujj ñu jaay ko donc c'est quoi le problème véritablement mooy ñun ñoo war a xam lan moo ñu suñu rapport ñun ak ñoom ñi ñuy diriger quoi xam nga lan moo ñu lié quoi lan mooy contrat bi ñu lié ak ñoom quoi. xam nga ñu bañ ñu dugal ci ay wéy benn président buy ludo benn président buy lekk ceeb benn cuuraay fële benn kii parce que première dame dafa kii cuuraay nangam ñu koy naxee ñun ñoo war a bañ loolu xam nga c'est pas notre problème ñun sama cuuraay bi may defal sama jabar wala sama jabar bi may defal boobu moo ma amal solo quoi mais cuuraay boo xam du ma xeeñ mais sama yoon nekku si nañu waxante dëgg c'est ça la réalité xam nga pour wane ne way ay yenn valeur traditionnelle non adduna bi léegi boo yorul bokkoo xam nga développement lan la sa poche na nga am loo lekk loo naan d'abord xam nga bu ñu waxee ay way nañu delluwaat ci wane ne way cuuraay enfin ci palais beeg naa nga amin je prends juste l'exemple de cuuraay mais il y a plein de choses yoo xam ne dañ koy def di ñu ci nax sénégalais yi nañu yeewu gars yi bañ ñu ndax di jaar ci ay émotion parce que sénégalais daf bëri yërmande en fait léegi nag daf may permettre ma transiter dem ci kii Thione Seck gis naa coow li temps yi par rapport ak ñu ne waaye ñëpp di ko créer ne bon Thione Seck warul jël xaalis dafa ëppal dafa kii nangam bon Thione Seck mais xam nga gars yi parfois seen i deal ni ñu koy tegee
ay genre excusez le terme mag la quoi bon mag la peut-être ñu bëri mag la leen mais man peut-être mageewu ma yenn mag yu grave yooyu donc whatever mais mag la ba léegi donc you know ni ñuy tegee deal quoi moo ils le font mal quoi ils font mal xam nga il faut ñu forcer ñëw di ñaan lu mel nii parce que y avait des histoires de phobie là y a avant-hier xam nga wane ni ci galère laa nekk ba léegi anyway yooyu yëpp ay teg di la léegi ñoom maa bëri léegi li ñu war a comprendre ci comportement Thione Seck lenn kese la Thione Seck demul kër gars yi mais ñoom ñoo ñëw këram ñu ñëw kii ko mais moom Thione Seck ci la lañ xamee Thione Seck gars yi ah ay aji Kumba Faal sama doomu nday la sama xawma la nanga way yooyu ngeen ko xamee right ay aji Kumba Faal c'est des noms il cite des noms xam nga lu ci li ma bëgg wax mooy ñoom ñëpp ñoom Youssou Ndour ñoom ñëpp il cite des noms bu ñuy kii loolu la wayaan la ñoom ci loolu la ñu amee xaalis quand même ci loolu la ñu build up seen empire seen empire yi ñu yor nii mais ci way ay nit la dañu dem bay créer Thione Youssou Ndour naan ku mu way nga daanook nangam bon wax yu garaaw yooyu man du ma si dugg anyway mais loolu la nit ñi di wax pourquoi parce que xàmme nañ ko benn ID mooy lan day way ay nit ci way nit yooyu mais ci la amee xaalis comprendre ba pare ñun suñu société dafa am nu ñu ko tegee dañ ne bon du ñu jéem a xool de bon y a eu la colonisation peut-être lu bëri changé na ci réew mi xam nga que mentalité war na changé bon ñu topp même erreur bi suñu yenn maam yi defoon xam nga ay maacu right ñoom maacu mais Thione Seck maacu la ki xamee yee fàle kili right n'est-ce pas right fa la commencé make money donc ñun li ñu def mooy dañu ñëw ñu toog ñu ne ok suñu maam yi ñu bëri nelaw nañ ci loolu quoi mooy bi colonisation bi mu ñëwee qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont au lieu ñu xool léegi ne contexte yi changé na que tubaab bi léegi ñu jéem a toog analyser mais la ñoom seen rejet de l'Occident de l'impérialisme occidental benn rejet bu aveugle bi ñu kii moo tax ñu dem ba benn instant ñi nekkoon last mujj nekk first ñi mujj jiite parce que paa yi dañu doon ñëw ñuy sacrifier ñenn ñi gënoon mooy la basse classe ñi nga xam ne leen jàppe woon ay seen jaam yi seen màccu be yeeg yooyu ñoom dañuy téye seen doom yi ñu ne ñooñu nañ dem armée par exemple tirailleurs sénégalais bu ñu soxlaa tirailleurs ñu téye seen doom ñu sacrifier benn kii léegi nag école française bi mu ñëwee qu'est-ce qu'ils ont fait ñu ne bon ñii nañ dem jàngi en tout cas ñoom affaire diine la ñoom duñ dem ci école tubaab ñu rejeté l'école du blanc xam ni ma la qu'est-ce qui s'est passé après mais ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci suuf mais ñoo mujj a nekk ministre yi ñoom mujj nekk généraux yi ci armée bi ñoom léegi paa yi dafa wax naa leen keroog ñoom mujj bu ñu jógee ay Fuuta ak yooyu bu ñu ñëwee ñële ñoo di mujj héberger Dakar ñoom même bu ñu feebaree donc même chose la mooy bi colonisation bi ñëwee parfois bu ñu arrangé waa ji joué au grand intellectuel oui moi j'ai fait l'école du blanc nangam léegi nag benn gars boo xam moom nee na géwél la par exemple mooy sa géwél mais day ñëw di la way bu la wayee léegi nag yow da nga yëkkati nga may ko xam nga doo xool le contexte yi na changé non parce que moom luy tax mu nekk ndaaraan ci réew mooy ay léegi am na lu tudd diplôme benn affaire bu dugg DIPLOME accent chapeau whatever moom mooy tax moom mu nekk ndaanaan ci réew mi mu nekk ci yenn piédestal yi right so léegi moom bu ñëwee nga may ko mais moom moo ngi focusé ci diplôme mais yow mi koy may après na la jiite mais fi muy jëlee diplôme aussi il faut des moyens pour nga mën a am yenn diplôme par exemple nga jàngi en France wala nga jàngi kii mais day wax kii may ko kële may ko mu jël jox doomam dem jàngi bu doomam jàngi jee mais ñëw nekk benn Idrissa Seck ñëw diriger la loo ci mën après yow da ngay toogaan nga naan non Thione Seck war na maye xaalis kii war na Youssou Ndour non gars yi liñ fi ñu nelawee mooy dañoo rendre yenn gars yi puissant ñoo leen jox moo nii ba pare parce que la da ngeen jël société bi def ko affaire de classe sociale wala ñu xool ne ñëpp a tolloo non dañoo ne affaire de classe la léegi nag ñu dem ba léegi léegi géeru démb yi ñooy géwélu gars yi tey Youssou Ndour léegi ñaata géer ñooy ay géwélam ñaata ñooy toog léegi ci rajo yi télé di ko tagg ñoom di jay bub sax yooyu foo leen fekk gars yi ñoo ngi tagg Youssou Ndour right mais bëri nañu léegi géer yi donc affaire flip na xam nga donc gars yi loolu moo société bi loolu moo am mënuñu ci dara maintenant Thione Seck bu ñëwee mu kii mais loolu foofu la build be empire am moom tamit loolu lañ ko xamee léegi ngeen bëgg mu yeew ba pare léegi moom moo leen war a may non moom empire am moo ngi ko tabaxee ci benn affaire mooy ñaanaatu moom mooy wayaan samay mbayaan boobu ñuy wax loolu lañ ko xamee
moom loolu la hérité bu ko arrangé nag mu jël li ko bu ko arrangé fi mu ko arrangé mu jël li mu hérité par exemple soxla na moo ni mu jël héritage boobu mu jëlee tradition bi mu utiliser ko mooy arme la carte héritage boobu lay dawal bom carte héritage traditionnel boobu xam nga bu ko neexee tamit beneen bu ko arrangé wul par exemple ñuy wax affaire falu mu nekk Youssou Ndour mu jël carte intellectuelle laa léegi am naa xaalis donc je vais être président je vais être votre président j'ose poser candidature à la présidentielle pour jiite leen yéen pourquoi parce que maintenant c'est la carte démocratie c'est la carte coloniale moom la ñuy jouer instant bi donc bu ñu arrangé ñu jouer fii bu ñu arrangé ñu kii fële beneen bi tamit mooy côté émotion nit ñi ni ñuy bëggee seen woy yi xam nga bu ñu woyee sa yaram daw yax des bopp taxaw di ko wétali gars yi taxaw topp leen xam nga ñoom léegi benn instant bu leen kay ñu utiliser Wally parce que gars yi ils aiment Wally ah papa yi Wally ñu ruus papa rusee ko papa yi Wally maintenant est-ce que la war nañ blâmer Thione Seck non waruñu ko blâmer mais ñiy wax noonu ñoo amul fulla ku nekk na nga blâmer sa bopp comprendre na nga blâmer Thione Seck kenn amul droit wax ko dara gars yi ñoo déplacé wu dem gàllem léegi nag ku si ñàkk fayda nag nga jël sa xaalis jox ko Thione Seck mais mu fayal doom yi ñu jàng doom mi nekk benn Birane Ndour après ñëw diriger la donc affaire bi galère bi fépp la bàyyi leen jël xaalis bi ngeen di jël ñi deew a xiif benn géwél bu taxawee woy seen maam ngeen jël jox ko alors que yàlla pauvre yi nga wax ngeen dimbal leen li ngeen di jox ñooñu doo leen ko jox pauvre yi xam nga ñooñu bu ñu demee ba enrichir daf gàcce la sax gàcce tax sax nit nga toog nga naan Thione Seck xaalis bi dafa greedy comprendre nga Thione Seck lii di ko créer mais gàcce la mais yaa enrichir Thione Seck xam nga Thione Seck ay way la jaay ay wayaan la jaay yow nga nangu ko nga dem nga jënd ko donc gàcce la nga revenir di ko ñaanaat yow di jooy ci xaalisam lu nga siy jooy mais waroo si jooy nga ñëw di créer Thione Seck waay waroo créer gars bi bàyyi ko mu gérer li muy gérer yow nag yaay am fulla ak fayda nga xam ni wallahi bés boo amul fayda nga jël sa xaalis nga def ko fi nga ko war a def Thione Seck day kon ne ay doomu ay sëdam instant yow doomu Wally école bu ko neex lay jàngee Wally soxlawul job du dëgg Birane Ndour soxlawul job comprendre nga paa yi ñëw nañ cosaan dajale gars yi dajale money bi investir nañu ils ont des business maintenant ay empire financier yu am doole la ñu yor instant bi ñoo ngi ubbi yeneen business ci biir léeg-léeg loo leen ubbi Sénégal ñoom bu leen neexee ñu investir te dañuy réussir pourquoi parce que kon nañ jël exemple Youssou Ndour tey bu ma doon investir man ak Youssou Ndour wala man ak Wally Seck ou Thione Seck whatever man bu ma investir ñu investir ñun ñaar ñëpp ñu ànd daanu man damay am problème pour jógaat quoi mais xam nga ñoom dax ñu duñu am problème pour jógaat parce que yàlla daf leen may benn bailleur de fonds benn bailleur naturel bu tudd baat gis nga baat bailleur boobu comme yow ni ngay delloo ci banque bi pour uti bailleur bu la jàppale ñoom nag seen baat mooy seen bailleur xam lu ñuy def dañu tëgg Bercy bu ñu tëggee Bercy li ñu pertoon yëpp ñu récupérer waat ko xam nga li ñu pertoon lépp lañ koy récupérer réinvestir après yow yaa ngi ci pax mais ñoom dañ ciy génnaat bu amee ay trou ñoom facilement ñu fatt trou bi dañuy woote cosaan ak yooyu ñu kii ko donc yow loolu am ba pare yow nga continuer di jël sa money di ko jox parce que lan la affaire tradition moo tax affaire maam parce que sa maam daf ko daan def fii affaire maam moo fi amatul affaire survival moo fi am affaire naa lekk naa am lu ma fajoo naa am lu ma jox sama njaboot na paa bi ak mère bi nekk si jàmm na famille bi nekk si jàmm loolu mooy priorité bi bu tax ngeen nekkal ay tradition yooyu maam yi lu bëri dañoo échoué ci lu bëri parce que bu jaaroon yoon tubaab bi du ñëw aussi facilement coloniser leen nañ waxante dëgg bu jaaroon yoon mooy li ñu hérité ci maam yi parce que chaque fois yàlla avertir nañu nee nañu doomu aadama yi bu ñu leen waxee rek ngeen di suñu maam yi mais maam yi bu lépp jaaroon am na si lu baax lu bëri bien sûr xam nga mais dañu ñëw yor seen benn huddu gayen huddu yooyu bay xalam yor xalam bi di xalam naan waaw kii mais di inventé pour def benn maam héros te maam boobu mën na am dafa nelaw parce que maam boobu nelawam moom moo tax français bi ñëw diviser ñu tubaab bi colonisation bi daa yomb ci moom pourquoi mu yomb esclavage nan la ñuy jàppee benn kii 400 ans d'esclavage 400 ans nga jàpp ay nit di leen jàpp di leen jëbb di leen jaay yow waxuma la ay gouvernement de comme temps colonisation mais ay pirates yu nekk ci ay bateau ay pirates laa wax de ay bandi salté yu nekk ci ay bateau ñëw di ñu jàpp di ñu jaay mais parce que noir bi moo doon jaay noir bi dañu waxante dëgg bu I don't care lan lu nit ñi di raconter pour défendre la mais maam yi ñooy nelaw moment boobu maam yee nelaw c'est ça le problème donc est-ce que lu jóge ci maam yi dañ ko war a jël
est-ce que lépp lu jóge ci maam yi waruñu ko contextualiser est-ce que parce que diw sama géwél la woon sama temps maam man loolu lay wax gars yi benn géwél day ñëw fii par exemple di kii bon quand je dis géwél que ça soit clair man je fais tout le temps je fais kii parce que Sanekh dafa mës a jouer benn affaire xam nga dafa mës a jouer benn théâtre bu tuddoon Buur Géwél xam nga boobu dafa am solo lu tax mu am solo mooy dafa am ñaari façon géwél quoi am na ñoo xam ni boo ñëwee sax ñoom ñoo lay may quoi yow boo ñëwoon ñoom ñoo lay jox seen mooni par exemple xam ni wala du ñu nangu ku leen yàpp quoi comprendre parce que comme que Sénégal dañ lay bëgg wala ñu xeeb la based on xaalis xam nga donc personnage de Sanekh bi foofu da ngay gis il est fier c'est un gars loyal noble digne et tout quoi xam nga mais son cousin là Biram Codé xaw ma lan kooku nag moom mooy exemple gars yi ma leen tegal nii dil ñi nekk di teg sénégalais yi dil xam nga xam ni ay ñoom mbay peex genre yooyu quoi escroc yooyu nga xam ne jaral na leen xoola pour seen poche fees sax pour seen poche am mooni jaral na leen ñu sacrifier sénégalais yi naan Touba coronavirus dafay am sëñ Touba moo ko liggéey seen làmmiñ yooyu xoola ñuy wax ñëpp di inventel ñoom sëñ Touba ay wax di inventel bu leen arrangé xoola bu Abdou Diouf ñëwee ñu ànd ak moom bu Abdoulaye Wade ñëwee ñu ànd ak moom te bu ñuy wax bu ñuy gaaruwaale keneen ki parce que seen bopp lañ fi nekkal mais c'est des gens yuy dëkk ci ay luxe yu insolent mais kan moo leen enrichir ñun ñoo leen enrichir donc il faut qu'on fasse attention à tous ces gens là Pape nuyu naa la am nga mooy ñu bañ a nangu ñu am ful ak fayda instant bi na ñëpp dem liggéey yi ay affaire jox sama mooni non demal nga joobi am nga bët ma am bët mais fan la ñu bind ne da nga war a ñëw di ma way ma lay jox gars mais binduñu ko fenn da ngay liggéey bu nekkee nag da ngaa ñàkk nag tu es vraiment pauvre foofu moom naa la dimbali parce que lu tax man li may wax ni arrangé la parce que jamono ji ci biir loolu am na ñoo xam dañ lay xeeb yow dañ la naan sax du ma sëy géwél dañ lay xeeb duñ la xoolati yow en tant que être humain de xam lu ñuy xool non kii moom dama koy may di la manquer respect ñoom noonu lañ koy jëlee donc yow loolu arrangé wu la yow ci sa bopp parce que société bi moo doy waar xam nga que ça soit ay donc ces histoires de caste là ces histoires loolu xewi na loolu dafa war a jeex ñun dañu ñëw fii di jël ay européens en référence xam nga comme ay modèle ñëw ci mais loolu amul fii dëgg pays yi développé yëpp yooyu amu fa même bu nekkee dina am ay problème de problème de noir la contre blanc mais tubaab yi seen biir peut-être bu njëkk ba mais léegi doo gis loolu ay démocrate may am républicain ay idéologie la ñuy topp xam nga mais toppatuñu ay affaire de sama maam moo doon kii ay je suis de la montagne donc je suis de famille bourgeoise donc kenn toppatul loolu xam nga kenn toppul loolu parce que c'est pas ça en fait bu nekkee bëgg nañ développer Sénégal il faut ñu xool li ñuy ñan ñooy kii mais comme je vous l'ai dit tant que yéen a continuer di enrichir les gens di enrichir ñoom Thione Seck xam nga bu ñëwee seen ngénte yi ngeen jox leen benn géwél nag mën na pauvre bu pauvre miskin la dañ koy dimbali mais moom tamit bu mu teg affaire yi ci ay teg dil ci làmmiñ bu neex xam nga parce que données yi changé na quoi on est en 2020 adduna bi dafa changé fi mu nekk il faut ñu dem ak contexte adduna bi ni muy dawee instant bi xam nga nekkatuñu jamonoy Lat Joor donc boo ñëwee en tant que kii mais on peut t'aider mais quand même doo ñëw yow tey fii nga béjjën fële gannaaw nga béjjën nga nekk million da ngay gis ñoo xam dañu ñëw États-Unis xam lu ñuy def ils font le tour des états fu ñu dem samp seen béjjën mais bu ñu paree xam leer la ñuy ñibbee am na yenn sëriñ ñu koy def tamit dañuy ñëw xam nga ne nii benn sëriñ boo xam ne par exemple yow daara ngay tabaxi da nga am benn projet daara ok benn projet daara boo ñëwee ok mën nañ la dimbali parce que projet la pour jaamu yàlla quoi pour daara am na ñooy kii xaalis bi xaw na cool mais dañu naan par exemple benn sëriñ am na ay tool et tout mais day ñëw ba pare bugg encaissé waat nit ñi mais waaye ñi ngay jël seen moyen di leen jox bu ñëwee filal leen application def leen fay ñu fill out application nga ni ko sëñ bi fële joobukaay bi fële parce que rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa daan liggéey ñoom Omar Ben Khattab ñoom ñëpp dañ daan liggéeyi ñoom Serigne Touba ñoom ñëpp tool koo ci wax dañ la naan tool Maam Maodo xanaa defe naa ñëpp xam nañ histoire moom ak toolam bi benn histoire bu siiw par rapport ak 100% xalal bi mu kii foofu même ci diw ñor bi même diw ñor bi kii ci kii parce que pour dire que bëggul sax lekk loo xam ne mën na am xar boobu dafa demoon toolu jaambur lekk fa benn ñax riba boobu sax bëggu ko mais donc loolu day donc yaa kii de tool contexte de tool bu tegu donc ñëpp dañ naan liggéey mais pourquoi léegi tëdd kal njaax toog ba mu yàgg def États-Unis dem Paris def benn tour foo ñëw ñu jox la dara après yow nga gën a enrichir ba pare këf sama jabar ga parce que loolu lay demee après dañuy ñëw sa jabar neex la ñu këf sa jabar mënoo si dara bëgg lu yomb quoi
mais pourquoi ngeen nangu loolu donc yéen ñi nga xam ne ñooy joxe xaalis di leen jox xaalis surtout ñu dëkk ci diaspora bi yéen a gën a xam ne fii liggéey moo fi am pour nga yor il faut nga liggéey do ay affaire yu ñaan ay affaire yooyu parce que gars yi kenn ñaanalu leen tubaab yi nga xam ne ñooy jox liggéey kan moo leen ñaanal kan moo leen ñaanal li leen ñaanal mooy ñàq yow suba teel dem liggéey pourquoi ñun nag benn waay gëmloo ñu moom moo ñuy ñaanal parce que moom moo tax affaire yi di baax quoi xam nga parce que moom moo ñuy ñaanal mais donc kon moom na fexe ñun ñu raw tubaab bi après ñun fépp fu ñu dem tubaab bi di ñu liggéeyal ñun mais chaque fois superviseur bi manager benn tubaab la ah chaque fois bala ngay am ay këyit da ngay daw bay bëgg a dee chaque fois gars lu nekk day metti ba pare waaj moom mais ñaanal lu ma problème bi mooy moom daf ma war a jàngal naa jóg ñafe moom na commencé boppam mu jóg liggéeyi na dem liggéeyi bu nekkee nag dafa am projet mu ne ah man de wax dëgg yàlla bëgguma ci parce que je vous dis je connais xam naa ay ñoo xam ni ci famille Sëñ Touba la ñu bokk xam nga mais ay xamoo leen sax parce que seeni tool la ñu yor seeni kii la ñu yor comprendre nga doo leen dégg fenn xamoo leen ay yoo xam en plus ay intellectuel quoi xam nga doo dégg fenn ñaan nañu kenn doo pas siwuñu quoi parce que lan la seen business amuñu sax temps di dem tuuru non ils n'ont pas le temps parce que j'en connais dama ci xam quoi dafa am ñu ma xam nga buñ la neewoon parce que la seen business dañu yaakaar ñoo ngi liggéey seen liggéey di am seen i kii di dawal seen i business doo gis ñu dem benn dëkk buñ la mayul sax yow doo leen may ah am ko am day ñëw gars moom moo lay bàyyil muuni ah man dama ko gis waaye donc les brebis galeuses ñoom ñoo gën a sonal sénégalais yi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg lu yomb parce que loolu sa maam mooy diw ah sa maam mooy Cheikh Amadou Bamba sa maam mooy kii yàlla mu ne jël lëndëm da ciy génne leer mu génn ci lëndëm nañu waxante dëgg bu ñuy waxante dëgg ah affaire deret yi ay affaire xilaafa yi ay affaire kii lan la ku baax la ñuy topp ku baax la ñuy déglu pas topp yàlla rek la ñuy topp ak yeneen tam mais déglu mooy nga jox conseil te tamit kenn amul le monopole de lépp yàlla day jox Sëñ Tuubaa xam-xam bi jox El Hadj Malick xam-xam bële jox Baye Niass xam-xam bee jox ku nekk ak fu la yàlla jox yàlla du jox parce que yàlla bu joxoon kenn lépp kooku yàlla lay nekkat day nekkat yàlla donc amul kenn ci adduna bi mindeef boo xam da ngay maîtriser lépp yàlla rek moo ko maîtriser donc yàlla bu joxee ku nekk c'est pour ñu booloo maintenant ñu boole lépp mu mën a mat ñu mën a mat ku nekk xam ni bu sa morom manqué rek problème lay nekk mais lan la ñu gis Sénégal mooy ay ñoo xam ne ñoom dañ naan ñoom lépp ñoom la mais it's not gonna work affaire bi du dem du dem donc ça revient à ñoom dafa am daal li ma bëgg wax mooy benn mafia moo fi am yenn ñoom Macky Sall bien sûr nga xam ne mooy doomu tubaab yi ñeenti mafia la sax ce qui se cache dans la lumière mooy tubaab yi mooy le néocolonialisme les ONG impérialistes à part ñooñu yaa ñoom seen biir yi mooy ñoom Macky Sall ak yooyu xam nga xam ñoom ñoo leen fi teg ap ñoom Macky Sall nag kam mooy di dëgëral dafa am il faut ñu am benn relais lu amit yu service d'intermédiaire entre ñoom ak peuple bi ñoo xam ñooy escroquer peuple bi comprendre ci ay théâtre lañ koy jaarale ah man de waaw gis nga de kii de moom may yëre bi ay émission télé ñu ne ñoom ay émission yu intellectuel la ñuy teg mais dañu ñëw fu ñuy commencé émission mooy diw de moom a génne fii waaw damay toog ba ay professeur université Mamadou Sy Tunkara en tant que professeur université en tant qu'intellectuel émission am day toog na diw de moom a génne fii di wane ay yëre mais loolu problème la ñooñu di wax ñan la benn instant gis ngeen après la il n'a pas eu de problème pour rejoindre Macky Sall ça l'a même pas gêné ak wax yi mu doon wax yëpp gêné wu ko dérangé wu ko parce que li mu doon wax yëpp ay sóob la gëmu ko mais ñun ñoo décelewul les petites contradictions là parce que tout le temps am na ay yu sew details détails yu ndaw yi nga xam ni boo ci focusé di nga xam nit ki mooy kan mais ñun détails yooyu moo ñuy rëcc xam nga ñun nag dañuy focus ci détails yooyu waaw xam nga lu war dañ ciy bàyyi xel par exemple entre parenthèses quoi dafa mel ni Pape Alé Niang dama siy ñëwaat temps yi dama leen ne wooye man wóolu ma koy naan sàngara waree fa gars yi ñëpp di kaas mais parce que fi ñu ko teg mooy mais gars yi li parenthèse la amul rapport ak kii bi mais gars yi coude kooku muy fustigé noonu ak ñi muy créel ñëpp mais ñooñu noonu li ñu def qu'est-ce que ça représente devant le Siré Dia def Siré Dia bu Thiès qu'est-ce que ça représente pourquoi si Pape Alé Niang attaqué wul Siré Dia pourquoi demeewul comme ni mu demee ak yeneen gars yi mais parce que man j'ai le truc mais y avait ay contact dem leen ngeen laaj ko nee leen ko Pape Alé Niang Matar le Kagulaar nee na pourquoi yow doo acharné woo ci Siré Dia
ak lan moo leen lié woon en 2018 sa signature 2 millions yooyu lan la contrat de veille médiatique bi nga signé ak Siré Dia what's going on with sa contrat de veille médiatique mooy détails yi may wax nañu bàyyi parce que suba bu problème amee du ñu bett comprendre nga parce que comme ni ma koy waxee ñun nous sommes une caméra de surveillance boo xam ne du ci Macky Sall kese la ñuy ko teg dañ ko teg ci opposition Macky Sall journaliste képp kuy jàpp parce que la dañ ñoo yàgg a nax ana Souleymane Jules Diop ana Latif Coulibaly ñoom ñëpp ñoo fi àndoon di xeex côte à côte ñuy woo nit yi fii nangam xam nga li ma la parce que moo ba arrangé na leen bi mu leen ana ñu tey donc ñun dañoo continuer di remplacer PS par benn PS bu dul PDS remplacer PDS par benn PDS bu dul APR remplacer war APR par lan beneen APR bu mekkaat même APR bi pourquoi ñuy nangu loolu donc dañu war a bàyyi xel ci ñëpp les petites contradictions c'est des business man instant bi il faut que Sénégalais comprennent une chose en 2020 la dénonciation dafa am xaalis l'incendiaire dafa am xaalis xam li ma la wax mooy benn Assane Diouf buy saaga dafa am xaalis léegi c'est de l'argent nan la nekkee xaalis parce que léegi affaire de Google la Google day fayaate ay YouTube la boo amee ay vues ay nenn nombre de vues mais dañ lay fay xaalis donc man bu ma amee sam benn chronique boo xam ni damay génne que de l'incendiaire ñëppay koj sama chronique il faut ma indi chaque mardi am na lu ma wax amul bu may tëbal naan non gars yi bii baa nag moom aw ma dara lu ma wax amul dara lu fël tey moom xam ni ma wax mais mënul nekk chaque mardi comme Souleymane Jules Diop am nga loo wax mënul nekk gars yi lu ñu déconné xanaa nag du chaque jour mais peut-être tous les 2 mois la ñuy def benn scandale xam nga wala benn scandale nekk fi pendant quelque temps après ñu soog a jàll ci benn scandale mais gars yi chaque jour gars yi am nañ lu ñu andi mais réfléchissons les amis yaa anguille sous roche beneen bi mooy gars yi dañu bind ay livres di jaay bu ñu bindee livres yi ñoom ñoo gën a xam ne ku bëgg a dimbali peuple bi dëgg yow tu sais pertinemment que sénégalais yi duñu lire sénégalais yi duñ nit yoo xam ne dañoo tàmm lecteur toog nii di lire am na ñuy lire mais ñëpp a xam loolu dafa nekk culture ci ñun ñëpp a ko xam bon loolu mooy li may wax mooy erreur yi ñoom Cheikh Anta Diop commettre ñoom les intellectuels noirs contemporains ils avaient commis la même erreur nekk fii di bind ay livres en français yu dul jeex ñëw benn français académique di montrer à l'homme blanc qu'ils maîtrisent leur langue di leen démontrer lépp lu ñu bëgg a démontrer moment boo xam ne yow sa peuple sama ñoom papa ak sama ñoom maam mënuñu lire ban njëriñ la am tubaab bi mooy jël li nga lire après mu defar ko arme contre toi mais amaloo sa peuple loolu moo tax ñu nekk ci ay problème ba léegi moo tax intellectuel yi amaluñu benn njëriñ malgré li ñu fi bind yëpp ay l'aventure ambiguë nangam c'est excellent comme œuvre littéraire d'accord mais quand même nañu waxante dëgg ban njëriñ la ñu amal lan lañ si jëlee comme français bi ni muy jàngee ci le contrat social de Jean-Jacques Rousseau ban njëriñ la ñu amaluñu benn njëriñ nañu waxante dëgg donc ñun quelque part loolu la ñuy dund gars yi lu ñuy demee mooy mais dañu bind dañu def ay dénonciation la ñuy jaay xam nga loolu la ñuy mooy jaay instant bi day dox quoi business la it's a business comprendre leen ñu bàyyi émotion yi topp ay nit juste pour topp leen c'est vrai que nit buñ la saaga nit bu la amee ku la saaga ku la fayul sa xol day neex c'est vrai Macky Sall day saaga gars yi taxaw mel ni dañ leen di fayul mais ouvrez l'œil il faut qu'on ouvre l'œil que nous ouvrions l'œil parce que tout simplement gars yi teg dil la Sénégal gis ngeen ñun waa diaspora bi lan la lay wax booy sa mooni bu ko yóbbu Sénégal tant que nekkoo fa mais parce que ça teg dil bi fépp la n'est-ce pas léegi nag yow di nga ñëw wóolu benn gars boo xam ni 100% gëmm foofu di wóolu benn waaye boo xam ne parce que day ñëw di dénoncer ay wareef non du ma ko def dina wax nag ma xool li bu wax lan la ma topp ko mais bu nekkee chaque dimanche am na loo ma indil chaque kii périodiquement boo paree da ngay bind ay livres boo paree da ngay kii par exemple ay say kii incendiaire xam li ma la chaque fois yaa ngi dénoncer gouvernement mais mënuñu fi Sénégalais yi ka la ñu waxante dëgg lan lañu gars yi wax te xamuñu ko lii disqualifié Macky Sall mais jàll na bu yàgg xam nañ ko bu yàgg li koy disqualifié pourquoi ñun nous acceptons de nous battre sur plusieurs fronts gars yi chaque fois avec leurs médias yi nga xam ñoom ñoo ko yor ci seeni loxo ils nous forcent à nous battre sur des fronts chaque jour ak front bu bees parce que loolu ñun tout le temps le sensationnel tey dañu ñëw ñu ne waaye Macky Sall affaire ceeb bi mil kii bi ceeb bi booy nangam après ñu pare loolu xool ñu jàng xoolal koor yi dañ ko war a rapatrier ñu pare loolu journaux yi ñëw informé waat ñu ci dara ñu bàyyiwaat yooyu ñu continuer boobu ba léegi ñaata front donc xam nañ lii disqualifié Macky Sall il n'est pas qualifié pour nous diriger loolu c'est clair dans la tête de tous les Sénégalais ça doit être clair dans nos différentes têtes pourquoi léegi benn gaañ bu ñëwee chaque jour indil ñu lu bees ñu ne waaye jaajëf gaañ bi guerrier la boy Pape Alé Niang guerrier la boy Pape Djibril Fall jaajëfal tey gaañ bi cookil nañu
mais cookil boo xam ne après yow da ngay pare bu waxee li mu wax nga ne jaajëf waay ci nègre yi ñun rek laa gis ci nègre yi nègre yi ñu ne booy xoolal non tubaab yi booy tubaab bi dañoo jàpp par exemple exilé Mame Cheikh Ahmadou Bamba ñu exilé ko ndeysaan bi mu nekkee Gabon yooyu kii ko mais mu muñ xam nga kii yooyu waaye après ñu pare loolu Samori Touré ñëw taxaw kii waaye donc ñun dañu taxaw xeex nga wax loolu ba pare dañu taxaw xeex au lieu gars yi chaine au lieu ñu mer de xam ni sa benn maam le tubaab bi doon jéem a indi ay problème mais da ngay tàcc quoi parce que gaañ bi wax na ak yenn kii sa xol sedd na quoi donc yow quelque part kii nga quoi yow relax nga quoi maintenant you cool you good parce que lan la waa ji mais am na benn poids bu teg woon sa xol benn naqar dindil na la ko mu tegal la ko fële mais gars yi ils jouent avec ça ils ont des psychologues avec eux ils ont des ay kii yu ay bopp ak ñoom ñoo xam ne dañoo xam sénégalais yi waxuma la ak ñoom Macky Sall mais tubaab yi seen bopp ils nous ont montré comment ils opèrent mooy la avec l'envoi des missions et des explorations avant ñuy coloniser dañuy wan ne chaque fois ñoom dañu bëgg a xam bopp nègre bi lan moo ciy daw société nègre bi lu ciy daw village nègre bi lu ciy daw biir néegu nègre bi lu ciy daw et puis dañu bind ay rapport di ko yónnee seen gouvernement yi xam nañu donc benn instant dañu bàyyi sax yenn yi di am juste parce que ça fait leur business ça fait leur affaire donc ñun dañoo war a réfléchir xool bu question bu waa ji day ñëw rek cookil ñu non way non gars yi tey loo andi Pape Alé Niang ok tey la kii loo andi nga andi lii bon est-ce que ñun dinañ vérifier l'information li mu wax est-ce que lépp dëgg la comme Tafa Baba l'émotion est nègre c'est clair est-ce que li mu wax dëgg la lan la ñuy vérifier parce que noon bi day nekk noon bi nga xam ni ñooy ñoom Macky Sall da lay wan ni booy seen noon la mu leer nañ mu ñëw di ñu nax moom mooy suutul Baqara n'est-ce pas mooy waa Quraysh ñi nga xam ne yàlla dafa ne ok ñoom dañoo wane ni ay yéefar lañu nañ leen lakk ci quelques aaya mais ñi gën a dangereux mooy ñii ñëw mel ni ñu ànd ak ñun mooy ñi nga xam ne 13 aaya mooy les hypocrites parce que ñooñu ñooy suñu problème instant bi ñoo ngi ci opposition bi mel ni dañuy jàppale opposition bi mais bu ñu demee ci Macky Sall bu leen arrangé il collabore avec Macky Sall Jéri Cissé il collabore avec nos ennemis les ennemis du peuple n'est-ce pas ñooñu mooy vrai naafeq yi ñooñu ñoo gën a dangereux en fait donc bu ñu focus rek jël caméra bi teg ko ni ci non pouvoir d'en face non fii côté nii ñi taxaw ak yow yor armes yi di saale am na si ñu bëri ñoo xam ne wallahi ils sont plus dangereux que Macky Sall ils sont 10 000 fois plus dangereux xam la lañ bëgg fauteuil yu Macky Sall boobu lañ bëgg par tous les moyens te buñ ko jotee na dañ def foo koy xamee yow xoolal ni ngay diilee ak ñoom ci seen koñ mais ñaata la lay trahir xoolal rek gars yi waxuma ngay sot fa ku nekk na xool autour de lui rek ñaata nit ñooy transhumé par exemple Ablaye Wade dañ ñëw ne way Ablaye Wade dafa jël doomam jël Karim Wade bëgg ko fi def kii bëgg ñu imposer Karim Wade nangam di indi ay problème wax ko lu nekk way en 2011 loolu indi lan événement 11 juin yi am ñu ci dee right mais ba gars yi ni ñu transhumé jóge ci Ablaye Wade daw dem ci Macky Sall ñi àndoon ak moom mais Mani Wade avait raison de faire ce qu'il planifiait de faire ce qu'il planifiait plutôt n'est-ce pas. Pourquoi? Parce que mais peut-être qu'il avait senti que ces gens-là sont des traîtres ils étaient avec lui mais donc man sama doom rek laa wóolu peut-être il avait ça peut-être nag laa wax parce que loolu mooy am donc nañu focus ci suñu bopp loolu laa bëgg wax pour revenir ci ay Thione Seck gars yi nañu focus ci suñu bopp quoi mooy sama bopp ma la gënal du bañ naa la bu nañu bàyyi affaire puukare ñun chaque fois lenn rek la ñuy xool nan la ma waa koñ bi di xoolee ñun loolu la ñuy xool wala nan la ma sama société di xoolee loolu moo ñu sonal en fait chaque fois c'est way war naa am bu nekkee jigéen nga war naa jënd mèche yu bees war naa jënd kii parce que xew diw xewam bi damay sañse lu rafet nangam lu rafet laay sañse mais boo sañsee ba pare nga ñëw mais kan mooy lekk kaañ bi foofu kan moo fa ngénte bi bu jeexee kan moo ci ëppale bénéfice mooy kooku jël micro central bi di leen way Thione Seck boobu noonu mais moom mooy ñibbi du ñibbi ak ceeb de ak dina jël yóbbu ceeb yóbbu diwlin yóbbu yàpp mais mooy yóbbaale xaalis bu bëri moom kese la bu amee 20 ngénte ci mois bi affaire am baax donc da ngeen di continuer di xool parce que kooku noonu làmmiñam ngeen mu leen di tagg ni mu la mën a taggee noonu la mën la yàq sa der
yéen loolu ngeen ragal mais nañu xool yàlla ah ba ñu dem benn instant nga tëj sa buntu kër sax moo gën ah nañu xool yàlla mais chaque fois c'est nu ñu société bi di xoolee moo ñuy conditionné mais pourquoi bu nekkee société bi à tort nag ci affaire yu bëri nag bu nekkee société bi dafa gumba nag ñun nañ nangu société bi di ma imposer di ma wax man ban yoon laay jaar te société bi ci boppam dafa am problème ñun waruñu nangu loolu société sénégalaise ñun ñëpp a nangu ne dafa feebar parce que bu feebarul loon duñ fi nekk tey di wax wala ñun ñëpp ñuy dégloon di daje ci ay penc ak yooyu parce que société bi dafa feebar donc ça signifie tout simplement que il faut ñu fàtte benn instant lu leen di wax seul le créateur et tout le reste n'est que créature il faut Omar Sarr jaayef il faut ñu ñëw ñu concentré wu ci créateur bi lan la bëgg te créateur bi li mu bëgg mënuloo ko xam te jéemoo jàng livre am bi lettre bi mu la bind lan la lettre am boobu noonu tant que moo ngi poussière ci salon yi tant que jéemuñu xam moom li mu bëgg tant que jéemuñu xam yonente boobu nga xam moom la yónni ci ñun lan mooy yoon mission ban lettre la ñu indil le messager d'Allah le messager xanaa wax ji jeex na messager bi dañoo indi benn lettre du ñu lire lettre bi mais tant que defuñu loolu nous allons continuer nekk ci ay affaires culturelles topp ay benn féodalité suñu ancrage dans des coutumes des traditions ancestrales yooyu ci loolu la ñuy nekk waaw parce que duñu xam fan la l'essentiel féete nous devons comprendre essayer de comprendre où se trouve l'essentiel mooy gain town bi metti na mais bëgguma dem safara àjjana laa bëgg dem loolu mooy l'essentiel fii amul leneen wallahi amul leneen benn essentiel moo fi nekk mooy na laay def ba dem àjjana mais léegi gars yi dañoo ñëw appauvrir la nga nangu jël Thione Seck jox ko sa xaalis nga pauvre amel sa doom ak sa doom boobu ñoom ñu récupérer sa doom bi mais ñaata boy lañ defaat ay homosexuel léegi ñaata yoon lañ jaarale ci pauvreté doomu aadama yi pour def leen ay homosexuel pourquoi léegi xale yi homosexuel yi ni ñu bëree léegi pourquoi bëriwuloon noonu jamono ju njëkk ci parce que jamono yooyu di nga am marché njóobentaay di nga am gars yi lu Sénégal métti ñi njoganal le concept de njoganal dafa amoon nit ñi am nañu au moins lu ñu lekk moo tax temps yi doo gis ay pression yu bëri ay tox boon yu bëri ay sokoto mandikat la woon ay ay góor jigéen def ma sax mais melul comme ni mel mais lan la gars yi def dajal bi ak ñoom ñi ñuy diriger ak système bi lan lañ def mais dañoo appauvrir population yi peuple bi pour lan pour mën a ñoom jàllale seeni agenda donc ñaar mooy am na résister pauvreté ñu xam ne man de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laay roy te pourtant pauvre la woon ñu topp loolu wala ñu fexe ñu riche ñu mel ni ay Abdourahman ibn Awf radiyallahu anhu ñu pauvre comme Rasulullah ñu muñ ko comme ñoom Xabaab wala ñu mel ni rek ñeneen ñi yoroon léegi nag ñun ñooy tànn ñaar yi parce que bu fekkee ni ñun exprès ñun ñooy appauvrir suñu famille yi parce que de ëllëg da nga gis sa doom nekk lesbienne doo ci mën dara wallahi sa doom dina nekk góor jigéen doo ci mën dërëm doo am benn contrôle ci moom fekk yow la yaa ko préparé ak say loxo booy bi li mu amoon yow yaa jël joxe ko li ko waroon tabaxal kiyam yaa jël nga jox ko Thione Seck da nga doomu Thione Seck après mooy jiite sa doom yow doomu Thione Seck mooy taxaw ne xam nga doo ci mën dara parce que moo yor kaañ bi nañu waxante right moo yor mooni bi affaire de xaalis la instant bi yàlla wan nañu ko ci alxuraan bi nee nañu xoolal même yenn guerre yi dafay wax ni cotiser leen saxaaba yi ñëpp cotiser dafa ne na ñëpp cotiser lan la bëgg wane foofu que benn instant doo leen dem te yoru leen ñu yor bi nag mooy nañu fexe ñu booloo nekk benn ñu xam ne am nañu benn opportunité pour ñu génn si moo ngi tudd pétrole ñu taxaw ci pétrole boobu ñu récupérer suñu pétrole parce que opportunité la pour que ñoom ñun dinañu yor lu ñu fajoo te sénégalais kenn gënu ko baax dama leen di wax raay xam nga la moo tax sénégalais mu nekk si problème yi mu nekk nii parce que Iblis dafa bëri xam-xam Iblis dafa ñu ko créé avant Adama mu nekk statut dafa dugg ci biiram kii naan wallahi kii moom dinaa ko réeral bi nga xam ni dugal dafa jóge moom yàlla ne seen ennemi la mais moom avant ñuy créé Adama après moom moo ngi fi boobu ba léegi moo ngi dund boobu ba léegi kon kooku kan moo ko ëpp expérience xam na ni gars yi sénégalais yi ak ni ñu mel la race noire les noirs surtout sénégalais ak ni mu mel bés bu ma ko mayee tuuti répit lambay tas moo tax mu focusé nii ci sénégalais yi xool leen jour tabaski gars yi ni ñuy kuulee xoolal temps ñi teg caayan bi sumok yi di daw affaire waaye gars yi ñëppay nice sénégalais benn problème rek la am mooy pauvreté mooy problème donc nañu concentré ci régler le problème de la pauvreté mënul ñàkk noonu la yàlla bindee adduna bi mais au moins ñu réduire ko tuuti
ñu jéem a fexe xool nan la ñuy def ba ngir yàlla au moins suñu pétrole bi sax mën na ci xale yi mën a jàngi et hôpitaux yi mën a am lu ñu lekk xam nga sénégalais bi nit bu spécial la xool leen Sénégal par exemple sénégalais fépp fu mu taxaw dem leen ci àdduna bi fu leen neex di nga gis ay sénégalais yu taxaw nit bu spécial la boo xam ne am yàlla mooy tànn ku ko neex bani Israël nee na je vous avais préféré à l'univers I mean quand il s'agit d'être humain je parle en termes d'humain quoi xam nga d'humanité et autres donc moom moo tànn ku ko neex après mu ne leen kii naa ko jox naa ko léegi rasulullah umma rasulullah mais noonu lay jëlee Sénégal mais nous sommes des personnes yoo xam ne ay nit yoo xam ni Iblis bu ñu mayee tuuti rek xam nañ day colle Iblis xam na loolu donc moo tax mu sonal ñu léegi nag ñun nañ bañ loolu nan lañ koy bañee mooy ñu commencer par bàyyi affaire u xërëm ñu bàyyi chaque fois ñëppay xon Sénégal nañu bàyyi affaire u xon nañu liggéey bu la neexee nga xon mais jiital liggéey ba pare waaye boo bëriwul dal sa kaw ñoom ñu bëri dal seen kaw nangam am na benn formule bu ñuy wax la parce que lan la shayatin yooyu noonu mooy ñoom Iblis tant que yaa ngi leen di jiital tant que yaa ngi xalaat ne mais affaire bi ñoom la mënoo def dara sans ñoom c'est vrai que ay ñu bon lañ ñoo ngi fi di faagagal nit ñi mais yàlla daf ñu jox tamit ay armes falaq ak naas rasulullah salaam du wax muy dañ nee na boo leen jullee ba fa de qul huwa allahu ahad ixlaas ñett falaq ñett naas boo leen ko defee c'est fini la wax protection c'est fini loolu la wax mais jox nañu arme boobu mais pourquoi ñu ci jël di teg leneen mais c'est parce que buñ ko defee jàppul xamul tax du jàpp parce que ñun duñ julli ñun duñu woor ñun duñu def génne asaka duñu donc gérer woo priorité yi par exemple boo ko géré wul ba pare mais boo ko géré ba pare nga assidu ci julli bi mais boo ñaanee day jàpp mais pourquoi ñu ñaan du jàpp mais parce que dañu yaakaar ay nit moo yor suñu àjjana suñu caabi àjjana dañu yaakaar ne ay nit moo yor suñu kii dañu yaakaar ne ay jinne ñooñu yor ay jinne bi laay dem ñaan ko kii mu defaral ma ay ñaan mais yàlla mu ne maa leen gën a jege seen veine jugulaire mais quand même nañu def li ñu war a def tubaab yaa ngi nii faale wuñ yooyu xam nga liggéey fii dafa am ay sunna adduna bi yàlla dafa teg liggéey leen boo liggéeyee wallahi bu ñu liggéeyee dañ ciy génn bu ñu ñëwee dëkk tubaab yi ñuy liggéey bay bëgg a dee bu ñu jëmee suñu dëkk booy bëgg jaagar ci koñ bi gaayen di jaay jàmm jóg dañ waxante raay ku ci même ñi nekk fii États-Unis ak France ak fépp souvent bu ñu ñëwee fii bu ñu demee Sénégal non bàyyi dem Sénégal noppalu ji mais comment mais du noppalu ji de da nga dem Sénégal parce que immigration loolu la ñu war a comprendre immigration du pour nga dëkki wala dara parce que premièrement ñiy tabax Sénégal suba suñu doom yi ci lañ bokk suñu doom yi ñuy jur fii loolu mooy mission bi mais immigration c'est juste pour nga dajale li la banque bi waroon lebal mu am riba nga bañ ne doo ko jël léegi nag nga dem liggéey nga dajale pour nga dem sa dëkk mën a investir loolu mooy immigration mais pas pour nga dem nga càng fa parce que boo fa cangee yow am na loo wàññi sa dafa mel ni esclavage ni Afrique toute la fine fleur du continent nu ñu dem États-Unis ak France tey jii ñoom ñoo développé États-Unis tey ñoo développé France même chose lay nekk force yooyu noonu il faut ñu delloo ko waat réew ma loolu moo war a immigration loolu moo war a nekk plan bi mais ñun dañu ñëw ne waaw mais xaaral ma dem Jolof booy relax booy boo relax jee booy jàpp ci gel yi parce que yow léegi ndaanaan nga kaaw laa jógee gel yi dañu am sa complexe pourquoi ñu am sa complexe parce que tu n'es pas beau de non tu n'es pas intelligent xam la parce que ils ont faim et yow tu as un peu de fric boo xam mën nga leen si jëndal benn burger wala benn pain ndambe loolu rek moo tax ñu topp la mais c'est pas que tu es intelligent ngay ngandul si koñ bi jël benn benn oto weñ moom ngay nganduloo quoi di wane ni yow yaay ndaanaanu koñ bi fekk yow doo dara quoi en fait quelque part boo ñëwaatee si dëkk bi nag si tubaab yi nag xoolal ay pata ngay doxaan pata quand je dis pata quoi damay gis gars yi di doxaan ay triple yoo xam ne bu ñu demee Sénégal mais pourquoi doo jàpp si gel yi nga xam ne même gel yi ci tubaab yi kii fii doo ko def parce que fii da nga tuutil sa bopp amoo fit bi xam nga da nga wàññi sa bopp déjà yow sa fit demeewul pas fit sax mais yëkkati woo sa bopp ci yenn niveau yi quoi mais boo demee Sénégal ci sa peuple rek nga yëkkati sa bopp ci yenn niveau yi donc y a un problème donc foofu la gars yi war a takkusaan jot na gars yi maa ngi leen di kii donc pour terminer daal xam nga Thione Seck deful dara ñun ñoo war a am fulla ak fayda ñu toppatoo suñu bopp jéem a dajale kaañ bi jéem a job jéem ci génn quoi loolu moo mën a nekk ñu bàyyi maye bi maye bi Ousmane Ndao nuyu naa n'est-ce pas maye bu ëpp bi nañ ko bàyyi waaw bala ngaa maye feneen mayal sa fi nga kii ba pare nga soog a may ñeneen parce que ñoom dañu développé wu après ñu jiite la
waaw loolu daal ba laa gënoon bëgg insister ñu bàyyi ci xel incha allah nuyu naa la yéen ñëpp sama gars yi. waaw mais dafa am benn affaire bu ma leen bëggoon proposer parce que dafa am lu ma doon xalaat comme que non Ousmane Ndao non pata yi gars yi non c'est vrai fii States gars yi da nga gis gars yi Modou yi ay pata la ñuy doxaan en général xam nga ba pare bu ñu demee Sénégal jàpp suñu système yi bëgg leen yóbbu laaxira mais comment mais yow jàppee woo sa bopp yenn niveau yi dama doon xaar parce que Sénégal dafa am benn affaire bu am quoi mooy souvent ay affaire u diine dafa am ñoo xam ne ñoo ko gérer ay oustaz ak yooyu donc comme que xaw nañu def ay recherche vraiment boobu ba léegi di jàng ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam siira rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga ñu ne moom pourquoi pas def ay live yoo xam ne dinañu mën a wax ci siira bi mais de manière académique du fi nekk ay affaire émotion comme sensationnel académique rasulullah sallallahu dem na Badar Sénégal ak Badar lan lañ mën a jàng ci Badar xam nga gars yi ñëpp ñëw ñu waxtaan ñu analyser xool lu nekk ci ay action yi mu def bon fan la mën a adapté wu ci ñun suñu live ak fan la ñu mën a amalee njëriñ parce que moom mooy modèle bi. pourquoi Sénégal dañoo ñëw ñu def suñu sëriñ yi ñu def leen affaire u jeune dañu def sëriñ yi affaire u jeune dañuy jël def Sëñ Touba El Hadj Malick Baye Niass affaire u jeune mais rasulillah sallallahu alayhi wasallam dañ ko def affaire u benn groupe quoi ñoo ciy wax. mais kenn du ko xam laay fam siira bi topp tànkam comme siira lu muy expliquer lu muy signifier xam nga système bi moo def loolu quoi xam nga système bi moo ko tegee noonu mooy kenn du xam kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga affaire bi lenn la rek la mooy ñooñu dañuy ñëw te ñooñu bu ñu ñëwee sensationnel rek la ñuy wax mais laay fam dafa am lu académique lu bëri lu sénégalais yi mën a jàng donc pourquoi pas léegi ñun ñu ne waa ok comme ni ko gars yi di wax benn ancien rappeur léegi na ñëw wax ci siira bi l'essentiel mooy bu koy wax na invité ñoom maître Mamor invité yenn gars yi invité yenn intellectuels yi xam nga même bu nekkee ni université de Dakar wala Sorbonne ñu ñëw xool ñu toog ñu analyser ndoo ñu xool lu mu teg lépp ñu borom xadis yi ñu woo leen borom kii après defe naa foofu la ñuy gën a mën a bénéficier woo ci parce que naxee mbaay bi dafa bëri quoi bu ñu xamul rasulillah mais nit ki day ñëw nax la ci affaire sëriñ parce que xamoo rasulillah sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ne sama maam lii waaw sama kii sëriñ diw andi na lii mais yow boo nekkee xamoo rasulullah noo koy vérifier maintenant bu ñu demee ba gérer loolu wallahi nit day ñëw wax lenn nga ne non mais attends kenn du la ko wax yàlla mais kii li muy wax ni waxu fi dara parce que dafay nekk en contradiction ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li mu defoon jour tel ak jour tel affaire bi day leer sa bopp quoi donc kenn dootul naxati sénégalais yi donc premier problème sénégalais mooy xamuñu rasulullah nday mbill gi la ñu xamul léegi nag comme que waaraatekat yenn yi ñoom bu ñuy waaraate ñoom waaw ku mel ni Oustaz Mor Kébé macha allah moom comme ni ko Dieu Mohamed Alamine waxee xam nga am na keneen ku ma respecté aussi Adi Niass je le respecte bien par rapport ak ni muy defee ay kii parce que man damay comparer quoi damay déglu après déglu pakistanais bi déglu iranien bi déglu kii xool mais vraiment ni muy tafsiré am na niveau quoi vraiment xam nga ak livre peut-être yi ma yor affaire yooyu quoi xam nga waaw secteur mooy pataay maanaam bosñak yi waaw c'est ok bosñak yi may rey quoi waaw nuyu naa leen gars yi maa ngi dem julli ci jaayëf incha allah xam naa ñu daje après bu neexee yàlla